comme que dafa supp kànjawe jamono ji jamonoy responsabilité la. waxoon naa ko ci sama vidéo yu njëkk yi, nit da ngay xam sa responsabilité nga am ci ay taxawaay. responsabilité bi ci njëkk mooy nit da ngay am responsabilité ci sa bopp, ndax bis pinc am na loo xam ne yàlla du ko laaj keneen, yow la koy laaj. maa Ibra na nga am responsabilité ci sa ruu, na nga ci am taxawaay. sa ruu xam nga li muy laaj nga jox ko, defe naa mooy jaamu yàlla gu sell. na nga am taxawaay ci sa xel, mooy nga def ci xam-xam, def ci lu baax, di bañ di ñaaw njort, di xalaat bu ñaaw. na ngeen am taxawaay ci seen xel, na ngeen am taxawaay itam ci seeni yaram. loolu itam lu am importance la. ci sa lekk, ci sa naan, surtout ci sa hygiène de vie. dafa am yoo xam ni nit ñi dañu defe ne bokkul ci islam, mais ci islam la bokk. nit da ngay am taxawaay ci sa hygiène de vie. mbokk yi, yaram dañu koy yëngal, moo xam marche la, moo xam da ngay daw, moo xam nga am ay activité, ci taxawu sa yaram la bokk. li ngay dugal ci sa biir bi danga ci war a am taxawaay, ndax damay wax ni bëri na lu ëpp ci feebar yi nit ñi yóbbu ca hôpitaux ya, li ci ëpp cause bi li ñuy dugal ci suñu biir. na saf xorom, na saf suukar, na saf kaani, nu niin. te damay wax ni plaisiru lekk yàggul, 10 secondes làmmiñ la. su xësee ba romb làmmiñ ba dugg ci put bi dootuñu wax plaisiru lekk, da lay jëriñ wala moo lor la, ndax 10 secondes yooyu jar na loraange googu. moo tax nañu am taxawaay ci suñu lekk. man xam naa di leen ma summi, ndax di leen ne sëriñ bi moom saa yu waxtaan rek ci lekk lay jël exemple. mais li tax may jël exemple yooyu mooy day mbir yoo xam ne chaque jour ñu ngi ci, pour nga jàngale ci mooy gën a gaaw. nañu am taxawaay ci suñu lekk. defe naa waxoon naa fi ne docteurs yi wala spécialistes yi nee nañ pour nga nekk en bonne santé chaque jour foog nga lekk 5 fruits et légumes. mus naa ko wax xale yi, ñu ne ma loolu sëñ bi mënul ne 5 fruits ak légumes lii mënul ne, dafa cher. ma ne leen nañu waxtaan. légumes moom bëri na ci réew mi. ñun nag des fois ni ñuy toggee suñuy légumes bëriwuñu ay recette. damay jël benn exemple ci benn légume, mooy bu ñuul bi, defe naa mooy basante. daanaka lépp ci bool yi dañ koy desal, te suñu xamoon li nekk ci basante, li muy def ci yaram, kon nit ñi soo demee am na ci réew yoo xam ne dafa cher. am na ñoo xam sax dañ koy def jus di ko naan. moo baax ci prévention ak dindi cholestérol. mais problème bi lépp ci ñun basante moom ci ceeb rek. mais am na ñu koy def sauce, am na ñu koy def ci ratatouille. li ma wax du waxi tubaab wala waxu ko am xaalis de, problème mu recette la. des fois ñun ñu jël junni togg ci loo xam ni daanaka amul vitamine, suñu biiree fees. nga jël 1000 francs jënd ci sa ñetti légumes toggee ko noo xam ni ñëpp dinañ ci lekk ba suur. tabarkal. waaw. fruits yi nag bi ma leen laajee fruits yi ñu ne non sëñ bi fruits dafa cher. ma ne leen limal leen ma fruits yi. ñu naan ma ay pomme, banana, poire, orange, taxaw. ma ne leen loolu rek kay fruits. ma commencé di leen limal solom, siddéem, dànq, ditax, uul. mais yooyu yëpp xale yi toog dama xoolaat, mais loolu ci fruit la bokk. yàlla ci yërmandeem subhanahu wa taala, yàlla xam ni nit ki ci wér gu yaramam foog mu lekk fruit. yàlla nim ñu teralee ñun ñëpp, doone ma day jël fruit yi fajaate rek jox ko tubaab yi ñun bàyyi ñu. mais dafa fekk ni zone bu nekk
da ngeen am seeni fruits zone tropicale kat tabarkal ma leen nag ñun ci suñu dundin ñun ñoo dem ba yooyu ñu génnee ko ci suñuy fruits te ñun suñuy fruits maa ngi gis waa bitim réew di ko jël di ko commercialiser am ci yoo xam ne ay sax lu ne lañ ciy def mais ñun ñoo dem ba des fois da ngay dégg ñu naan diw wala gouvernement bi wala diw dañu complexé ci français yi mais complexe boobu ak aliénation boobu est-ce que du ñëpp fii ban kër ngay dem ñu ne dañuy noos ñu teg ay solom ay dànk ay kii kër goo ko fekk ñu ne ñii dañ ñu yàpp wala ngay gane ji nit mu togg fonde tegal la da nga ne kii teralu la te teraanga la defal la meilleure boisson au monde mooy la ndox la ñu wax mais am na ñoom soo leen seetee ñu jox la ndox kase nga ne kii teralu ma te li gën la jox am na loo xam ni état d'esprit la rek ban kër ngay dem wala ñan ñooy dem di feetu yóbbu suñuy fruit soo jëndul say fruit di jënd fruit ñeneen yaa ngi leen di enrichir di appauvrir sa bopp consommer sénégalais bi ñuy wax léegi nag ñàkk fullaat suñu fruit yooyu moo tax zone yi ko doon produire rek ñi ko doon këfin ba daanaka yooyu yëpp existé tout parce que kenn jënd ko fii kan moo fi am ay gan ne xaar ma dem syndicat jëndi dànk bu bari wala jëndi kan léegi lii may wax peut-être mën na reelu mais suñu ko gëmoon économiquement suñu yaay yeeg suñu maam yi daan teg seeni table di ko jaay mais table yi ñu ngi fi mais table yi léegi lan nga ci gis ay chips ay tàngal ay bonbon ay pétard loolu la xale yi lekk léegi te xale boo ci gis muy jënd dànk wala ay cerise di ko lekk mag da ko fay fekk ne ko bàyyi lekkantu bi léegi ki nga fekk muy lekk pomme ak banaane nga naan ko yaa ngi noos de donc xale bi ñun ci loolu lañ màgg ñu jàpp ni lii kat lekkantu la lële noos la moo tax loolu mën na reelu waaye nañu ko waxtaane